ne boo ajoo ci moom ci ngay dajeeg moom yooyu ci lu gàtt dinañ ci ñëw. jébbalu mooy jaayante baat bi ci arab loolu la al bay'a ak al mubayaa mooy jaayante mooy daa am loo jaay loo joxe am luñ la jox kóllëre la goo xam da nga koy fas ak sëriñ bi jox ko sa bopp may ko ci moom muy soppaxndiku ci yow nu mu ko neexe te doo amuk tànn. inna allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna suñ borom ngay jaay sa jëmm waaye da ngay koy jaare ci sëñ bi fasanteeg moom kóllëre mu nekk sa buntu ci suñ borom tabaraka wa taala. jaayante boobu yi nag lu rëy la ci biir alquranul karim seetlu dañ ne ñaari baat dana ci rot di ko tekki benn bi jébbalu la mooy li ñuy wax nun murdi yi jébbalu noonu la ko suñu borom waxee waaye fu ñu ko waxee ci alxuraan suñu borom rek lañ koy defal. benn bi mooy jaayante bay'a waaye boobu it ci rasulullahi rek la ko alxuraan di wax ne ci lañ koy def. suñu borom wax na id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamina fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittabaani wa aslamtu maa sulaymana lillahi wa lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan. kon baatub jébbalu fu ñu ko waxee ci alxuraan rek ci suñu borom lay jëm waaye jaayante nag fu ko alxuraan waxee rek ci rasulullahi la koy jëmee. inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah. sëñ bu mag bi nag buñ seetloo moom it noonu yi fi ne fu mu waxee baatub jébbalu ci suñu borom la koy jëmee. aslamtu nafsi li rabbin la mu'ina lahu ma'a alladi diinuhu lislaamu mundu sama aslamtu lillahi wajhi binnabi sanadi aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu ma'a alladi qafuhu sughli wa xaajaati. waaye fu mu waxee jaayante itam rasulullahi la jublu moom sëñ bu mag bi. ubaayi'u al-yawma ar-rasul al-mustafa bi xidmatin wa as'alu llah al-wafa. jaayante ak jébbalu googu yi bu ñu waxee jébbalu nun murid yi ñu ngi jublu jaayante googi rek waaye bu jullit ñëpp dee jaay am lu ñuy joxe murid yi ñoom xëy na dañoo yëgut ne ñoo am na lenn lu ñu yor lu ñu war a joxe maanaam seen lépp dañ ko seyal ci takk jox sëriñ bi. moo tax ñu far wax jébbalu rek nga xam ne moom la alxuraan di wax nga xam ne da ngay jébbal sa bopp suñu borom tabaraka wa taala moom la murid yi far di wax. loolu seetlu bu ndaw la ci alquran nag gis nañ ne jébbalu googu bu amee day am lu cay topp. bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbi wa huwa muhsinun mooy ihsaan moo ci topp. nit ki bu jébbaloo ba noppi ab dox dafay tàmbalee. moo tax sëñ mag bi gis nañ bi mu jëlee léppam jébbal ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa tàmbali li ñuy wax xidma di xidmal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. yaa akramal xalqi inni xaadimun laka maa axya bi madaxin wa dabbin bil qasidaati wa lam urid zahrata dunya allati ixtatafat yada zuhayrin bi ma asna min abyaati bal imtadaxtuka ya mawlaaya mubtagiyan minka rida baadama tamxu xatiaati. kon jaayante lu rëy la lay la ci diine lu yàgg ci diine la itam. ci cosaan kuy dugg ci diine faw nga jaayanteeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. jaayanteeg moom la sëriñ bi yeesal. seetlu nañ yonente bi léeg-léeg mbooloo mu góor daan nañ ñëw jaayanteeg moom léeg-léeg kenn ñëw jaayanteeg moom léeg-léeg mbooloom jigéen ñëw jaayanteeg moom léeg-léeg kenn ku jigéen ñëw jaayanteeg moom ñëpp dalaa jaayanteel góor ak jigéen ku masaa di dugg ci lislaam rek faw nga jaayanteeg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. loolu mënoon nañ cee wax lu baree bari waaye damay ragal ne buñ ko toppee day gën a gudd. jaayante nag bu xasee am ba noppi benn mënu la ñàkk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne man maata wa laysa fi unuqihi bay'a jahiliya
ku faatu te jaayante woo fenn yow ci deewu jaahil nga faatu maanaam ku dund ci ba faatu te jaayante woo fenn yow ci deewu jaahil nga faatu loolu la rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax man maata wa laysa lahu imamun maata miitatan jahiliya ay riwaayaat yu bare bari yoo xam ne mi ngi ci saxiixu imam muslim ak imam ahmad ak keneen ak keneen ñu nettali ko rasul sa àgg na ci tëkkoo ci koo xam ne daa jaayante ba noppi génn ca wax ne man xalaa yadan min taatin laqiya allaha yawma alqiyamati la xujjata lahu wa man maata wa laysa fi unuqi bay'atun maata miitatan jahiliya ku jaayante ba noppi génnaat ca ëllëg yawmal qiyaam bu ñu fa demee du amu lay moo tax jaayante lu rëy la des na ñëw léegi ci ki nga koy defal Sëriñ Tuubaa dafa wax ne faw ko loo war a tànn lay doon loo war a settantal lay doon du looy xëy rek dugg ci nii ndax lu rëy ngay def ndax jaayante daa am lu muy laaj ki jaayante moomatul boppam maanaam sa bopp nga jébbale yow jox sëriñ bi mu am tànn ci sa jëmm di ci soppaxndiku nu mu ko neexee lu mu la digal faw nga def ko lu mu la tere itam faw nga bàyyi ko xam nga loolu kon lu mel noonu boo ciy dugg lu mat a bàyyi xel la lu mat a settantal la ndax kóllëre la goo xam ne da nga koo fas ak sunu borom tabaraka wa taala sëriñ bii di ko jëmmal wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula te kóllëre googu dañ koy laaj ëllëg moo tax yonente bi daa tëkkoo ñi nga xam ne ñoo génnaat ci jaayante googu yi jaayante gi day laaj topp ndigal bàyyi tere atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum mooy li sëñ bi daa wax ne boo xasee jaayante wa xaysuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi wa xaysuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu lu mu la digal na nga ko dal di def lu mu la tere na nga ko moytu te bul ci jëm mukk ndax wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain ginnaaw li mu lay digal lépp génnut suñu borom tabaraka wa taala kon boo jiyoog moom dootoo murid marid nga marid mooy yàlla ci yàlla musal mooy aji féetar lu jooji te sunu borom tabaraka wa taala mooy iblis yàlla musal ci kooku boo xasee jaayante itam jaayante dafa laaj yu baree bari ki nga jaayanteel am na worma ju rëy joo war a jëflanteeg moom wa gaayata tawqiiri waqir cheikhaka waj'alu sayyidan lahu hëb xayraka da nga koy wormaal def ko sëriñ te xam ne yaag sa alal lépp da nga jàpp ne moo leen yilif xam nga loolu du lu daw yitte jum amit nga def yitte ci yitteem di sa yitte waqdil xawaaija lahu ma ishta te boo toogeeg moom it am na teggin yoo war a toogeeg moom ki nga jaayanteel danañ ci ñëw léegi nag ci kooku yi ku muy war a doon ndax sëriñ bi bàyyeewunu menn lënt lépp la leeral mbir mu ne leeral nañu ko ba mu leer nañ waaye wax nañu ne ki nga jaayanteel faw am na war ma joo war a séq ak moom te mooy bul nekk di fo ak a reetaan ak a kaf ci wetam bul geesu sax boo toogee ak moom wala tukassiril kalaama indahu bul nekk di wax ju bari itam fi moom te na nga ko jox ak worma ak màggal gu mat sëkk laa tajcalanhu misla saaxibin bul ko def ni sa morom wastami alladi alayka dallaka lu mu la digal itam gaawal def ko walaw abathu nafsuka ak donte sa bakkan bañ na sa xol ni itam mbir mi jubuwu ko itam waaye ndigalu suñ bi rek nee na daal def lu mu la tere itam noonu te li nga yor it dee ko ci jox léeg-léeg addiye ndax addiye gi day tax mu sopp la te bu la bëggee ci la sa mbir di defaroo képp ku aju ci moom it ak lu ko jege itam na nga ko jox war ma jooji moo xam ak njabootam lañ wala lépp lu tax ci moom rek neen loolu boo koy def bu yàggee dina la xool bëtub cofeel boo xam ne ak bëtub yërmaande boo xam ne ci la sa mbir di jage waaye nag saa yoo demee ba ki nga àndal digal la loo xam ne ak mooy yàlla la Sëriñ Tuubaa daa wax ne loolu moom bul ko ci topp moom wa bil maasi la tuti maxluqa la bul ci topp mbindeefu loolu kon mooy jaayante
ak li mu laaj ginnaaw loolu yi la laaj nag lu mat a taxaw la lu mat a bàyyi xel la lu mat a seet la ka nga koy defal itam bu dee ci sunu yoon wii nag moom jaayante kenn lañ koy defal muy sëñ Tuubaa buñ ko gisut nag danañ ko def ak ku ko defoon ak moom maanaam kenn ku ne ci loolu yaakaar naa boo seet kam jaayanteel bu xoolee jaayante woon nag ko jaayante ak sëriñ bi wala boog noonu la war a demee ginnaaw gisuñu sëriñ bi da ngay fekk am sëñ Muntaxa Mbakke mu baax mais mu wóor la ne jaayante nag sëñ Basiiru nga jaayante sëñ Basiiru sëñ Tuubaa la jaayanteel sëñ Tuubaa rasulullahi la jaayanteel njëkk muy dem ci géej gi dara wax ne baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni jaayante xol la waaye ci géej gi nag nee na laa ko gis saafanteeg moom joxanteeg moom loxo jaayanteeg moom maanaam càll la bu gàtt googu sax fi ne boo seetee lu dina ñëw léegi ci li gën a kawe ci suñu yoon wi la bokk mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa jaayanteeg Cheikh Mouhamadul Bachir mu jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu lu jafe la ci kaw suuf fi ne nii te jaayante googi dafa bari ay secret yu ci ne xam nga li lay xamal ne lu rëy la mooy ku ma saa dugg ci lislaam faw nga def ko ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te boo ma saa ñëw doo ñëw rek di wax ni da ngay teg sa loxo mu ngay joxanteeg moom loxo Sayyiduna Usmaan ibnu Affan ca Xudaybiya yonente bi da ko yónni Màkka ba mu wooyee mbooleem ne leen kaay leen jaayante waat yonente bi daa toog léeg-léeg mu ne leen yéen ñëpp kaay leen ngeen jaayante waat ñëpp jaayante keroog Usmaan nekku fa waaye moo ko da ko tegaaleel loxom ne loxo bi loxom càmmoñ ba ko tegal ne lii Usmaan daa ko tegal xam nga loolu du lu woyof kon Salamatu bnul Akwa dafa jaayante ba noppi yonente bi ne ko jaayante waatal beneen yoon sëñ Basiiru ci Minanul Baaqil wax na ne loolu benn ab saxaabi du doon ab naafeq mukk te yonente bi itam du def loo xam ni jubluwu ca dara amul njariñ kon loolu am na lu tax mu def loo ko li lay xam ne jëmmi jaayante lu rëy rëy la mooy suñu borom ci alxuraan bi muy wax ñi jaayante ak yonente bi dana ko inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha maanaam ñi jaayante ak yow yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel wax ju rëy ngi doon sëñ bi xam nga innama ci arab du ka annama mooy dafa mel ne waaye innama adaatu xasra la mooy yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel yadullahi fawqa aydihim rasulullahi moo tegoon loxom waaye dana ko yadullahi fawqa aydihim maanaam loxo bi yàlla moo nekk ci seen kaw loxo rasulullahi ginnaawam Sëriñ Tuubaa ci moom mooy ki ko jëmmal ci kaw suuf doon ko zahiran wa batinan ba booy jaayanteeg moom yaa ngi jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi jaayanteeg suñu borom tabaraka wa taala kon jëmmi jaayante boobu lu rëy rëy la ndax bokk na ci secret yi mooy sa ruux lay jël aj ko ci ruuxu ki nga jaayanteel jaayante boo gisee moo lay dugal ci biir yoon wi mooy sa ruux lay lëkkale ak ruuxu ki nga jaayanteel kooku fekk na moom it lëkkaloo woon naag keneen ak keneen ba mu àgg ci sëñ ba nga xam ne yow dugg nga ci biir càllala gi bokk na ci rëyaayu jaayante itam ak secret yi ci ne mooy ngërëmul yàlla da cee ne suñu borom dafa wax ne laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka maanaam ngërëmul yàlla gaa ñi am nañ ko ci jamono yi ñuy jaayante ci lañ ko amee iz yubayi'unaka tahta shajara ginnaaw jaayante googu ak ngërëm loolu da caa wax yeneen fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim sakina al qalbiya mooy xol bu féex xol bu dal xol bu set ginnaaw jaayante googu yi la wax ne ci lañ ko am wa asaabahum fathan qariban fathu itam al fathul mutlaq al fathul mubin bi suñ borom di ñu gis nga wax ne ginnaaw bi leen jox fathu wa maghanima kathiratan yaxudunaha wa kana allahu azizan hakiman waadakum allahu maghanima kathiratan taaxudunaha fa ajjala lakum hadihi wa kaffa aydiya nnaasi ankum wa litakuna ayatan wa yahdiyakum siratan mustaqima mooy dox bi jëm ci yàlla aaya boobu li ci ne ci ay secret buñ ko topp doyoon na waxtaan ci nga xam jëmmi jaayante ak riyaay bi ci ne ak secret yi ci ne yonente bi daana jekki-jekki woo mbooloo mi ne leen kaay leen jaayante am na boo xam ne buñ jaayantee ba noppi da leen wax ne tey de yéen a gën ci kaw suuf ginnaaw bi ngeen jaayantee ba noppi antum xayru ahlil ardi yéen a gën ci kaw suuf tey ji
antumul yawma xayru ahlil ardi te boobu da leen wax ne kaay leen jaayante ci joxe seen bakkan te mooy yaakaar na yow mu badril la al kubra waaye bañ jaayante ba noppi da leen na tey jii de yéene ñi gën ci kaw suuf kon jëmmi jaayante lu am solo la waaye nag nit ki wuru ko foyee moo lay lonk ci sëriñ bi mooy lonk sa ruux ci sëriñ bi boo duggee mi ngi mel ne kër gi rek moo lay dugal ci biir kër gi boo duggee nag ba ngir nga agsi fii ab dox la moom dox boobu nag doxub xol la boo xam ne xasiida yi ak mboolem tudd yàlla yi ci yoon wi mooy doon gaasuwaal bi nga xam ne moo la ca yóbbu nga xam ne moom loolu sa yitte may rek boo xasee jaayante moom dugg nga moom lonk nga ci biir saxaar gi léegi nag ngir nga dem ca bopp ba ak fa ca kii moom loolu moom sab dox mi ngi aj sa yitte rek budul ma xuus weeg xasiida yeeg tudd yàlla yi laa ilaaha illa yooyu yëpp mooy dox bi waaye nag kër gi doo dugg rek àgg ci bërëb ba xam nga kër gu yaatu la te bari jaaruwaay moo tax aaje na ay lamp yi mooy xasiidee xam-xam yi lu tax nga xam fi ngay jaar ba àgg ci néeg ak bërëb ba nga xam ne fa la ku baax ka ne waaye dinay wax itam ne lamp yeeg gasoil bi yëpp baax na waaye ku jàpp ci kii bi itam baax na laab bi itam baax na di ko wëlbati ba beneen la néeg bànge kooku mooy ab sëriñ loolu lu ci baax na moo tax jëmmi sëriñ boobu yi di lu am solo sëñ bi nag ca nëx ju xadeel xaaj wax nañu ne na nekk sayxu xaqin wa in saada al maqduru aw saaqaka al muna ila cheikhi xaqin fi l xaqiqati baariu fa qum fi hawaahu wax nañu itam ne waxtabir rijaala qabla soxba maanaam bul ànd ak kenn te nëttuwoo ko ba mat ko mate ko nga doog a ànd ak moom nee na wala tusaaxib humuran aw daa raxba bul fekk ku bëgg adduna rekk di yitteem nga jox ko sa bopp wala koo xam ne xel ma neexut nga jox ko sa bopp wa kullu man raayta yastaalin abid min al masayixi fa daahu yaa murid koo gis gën a kawe ak bëgg adduna ak bëgg a yëkkatiku rek jàpp ne moom rek mooy waaja mooy ku rëy kooki nee na nga ko fa ne ñukk moom wal taxdaru soxbata kulli fasiqi koo xam ni itam maanaam safaanu mbaax daa ne ci moom nee na kooki bul ànd ak moom is zaaka bil muridi xayru laiqi neen loolu yëlul ci murid ngay ànd ak ku mel noonu kon suñ bi teg nañu ci yoon man talabal wusula lil jalili fal yactasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi dahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada da nga fekk ku nekk ca yoon wa teg tànkam fa ko sëñ ba bàyyi woon nga ngoy ci moom waaye wax na itam ni ñuy ànd ak moom bil ilmi wal ibada da lay wammat ci kaw xam-xam ak jaamu yàlla kama yu rabbihi bi tarkil aada di la tërbiye itam ci aada yi nga xam ne moom la sa bakkan ngoyoon mu teqal la ak moom kon sëñ bi teg nañ ci yoon wa léegi nag jëmmi jaayante googu yi boo ko defee dafa am xéwal yu bari yu ci ne bala ma ci ñëw bu fekkoon waxtu wi maye na ko dinaa leeral ne loolu lu ñu xam la diine yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf yàlla yónni woon ay yónant ñu indi woon ko diine Seydina Muhammad bi mu ñëwee suñu borom da ko jox ay jagle yoo xam ni ñi nekk ay jullit dañ koo am te yeneen diine yi amuñu ko fi mu ne diine yu njëkk ya boo masaa def benn bu baax lañ lay fay lislaam nag bi mu ñëwee yónante bi dafa wax ne boo xalaatee lu baax ci sa xel rek ñu bindal la benn moom soo ko jëfee nag ñu fay la fukk waaye dañuy xool sa pas-pas ak sa pëstéef lu mu gën a sell rek ñu gën a yokk mën nañ laa bindal ba juróomi téeméer rek nangam ci li nga jëf xam nga loolu yeneen diine yi amuñu ko fi mu ne sunu yonente bi dafa wax ne diine yahud dafa mel ne da doon liggéey ca suba ba tisbaar sunu borom di leen fay loo liggéey rek mu fay la ca benn nasaraan yi ñëw di liggéey ca tisbaar ba tëkkusaan sunu borom def ku ci liggéey benn mu fay la benn maanaam loo def rek mu fay la ca benn waaye nee na ñun nag jullit ñi ñëw tàmbalee tëkkusaan ba timis ba jant bi fenk ba jant bi soo sax la wax tëkkusaan ba jant bi soo ci lañ liggéey sunu borom dinu fay benn bu ne mu fay nu ci xiiraatay ni ñaar maanaam ñaar ca ñam jox lam doon fay ñëre nee na yahudi ak nasaraan it laaj suñu borom ne ko waaw ñii ñoo nu mujj te li ñu liggéey moo gën a tuuti nga fay leen lu ëpp li nga leen du fay mu ne leen waaw yéen
ndax li ngeen dama leen a ameel dara ndax fayuma leen ba mat ñu ne ko fay nga nu koy waaye li nga jox nii da mu ne loolu nag sama ngëneelul bopp la maa leen ko jagleel ngir ñoom ñooy ñi ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam te rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ki suñu borom tànnal boppam moo tax mun daa wax ne yéen maay seenu cër ci yonente yi innakum xaddi min al umami wa ana xaddukum min an nabiyina moo tax xeet wi di xeet wu yàlla yërëm yonente bi ne laysa alayha adabun ëllëg kenn du leen bugal ñoom xeet wi adabuha fi dunya al fitanu wa zalazilu wal qatlu jafe-jafe yi ñu am ci àdduna mooy seenu mbugal waaye kenn du leen bugal ëllëg ñoom xeet wi te xeet wi njëkk yi amuñu woon loolu xam nga fi mu ne gis nga ci koor rek yàlla fay na leen ci loo xam ni fayu ko ci njëkk ña maanaam sax boo wooree ba timis di waaj a jot xet gu naqari gii nekk ci sa gémmiñ suñu borom dafa wax ne moo ko dàqal xetuk misk malayka yépp dañ leen di jéggulul ñoom xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam aljana bis bu ne day waaj ba jekk di leen woo ne yéen lay xaar yéen xeet wi seytaane ñu leen koy tënkal ak yu baree bari yoo xam ne yonent bi wax na ko kon beral leen itam déeg boo xam ne ca la ñuy naan nga xam ne yonent bi di wax ne bu ngeen ci accès xurrun muhajjaluuna dama leen di xàmmee yéen ñëpp lu ngeen bari bari ci biir mbooloo mi ak yeneen xeet yi dama leen di xàmmee ndax da ngeen di am leer buy ne ci seen jéeg goo xam ni jullit ñi rek koy am kon ak jagle ci biir mbir yi loolu lu yàgg am la bu ñëwee nag ci jébbulu ak li ci ne mën nañoo wax jëkk a wax loo xam ni ñépp ko bokk am na ci yoo xam ni ñépp ko bokk te mooy kii jaayante akub sëriñ ak sëriñ bu mën a doon rek nit yàlla yépp maase nañ dëppoo ci ne kooku ëllëg kilifaam ci lañ koy attee ma dañoo ardu jamaa yi ëllëg yowmal xiyaam ñaari xeeti atte moo fa am na ñoo xam ne yow kese la ñuy ber ci ruq wax ak yow laysa baynahu wa baynahu tarjumaan ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee waaye am na ñoo xam ne nag mbooloo la ñuy ànd ñu atte leen ci seen kilifa loolu jaayante gi moo la ko mën a may ndax moo lay booleeg sëriñ ba moo lay booleeg kilifa googe yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim yawma naxsuru almuttaqiina ila arrahmani wafdan waa sawara sax gis nañ léeg-léeg ñu dem mbooloo ñoo xam ne mbooloo la ñuy àndal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne imruul xaysi saaxibu liwaa'i shu'araa'i ila naari kon àjjana ak sawara fu ci ne am na ñoo xam ne bay benn lañ fay duggee am ñoo xam ne bu ñu leen lijjanti kenn lañ leen lijjante am na ñoo xam ne mbooloo lañ leen di booleel loolu nag lu am solo la ndax yow kese boo seq ak malaayka yi mën ngaa am jafe-jafe bu rëy waaye boo ànd ak sa kilifa nag ñu rus sa kilifa Sëñ Tuubaa daana wax ne yawmal xiyaam dañ lay rus mbaa nga ànd ak ku ñu rus mbaa ñu rus loola ñaareel bi ci yi nga xam ne mi ngi ci jaayante ak jébbulu te ñépp bokk ko muy suñ tarixa yépp rek mooy da lay dugal ci al muqarrabuuna nit ñi ñett lañ asxaabul yamini ak asxaabul mas'ama ma asxaabul mas'ama ak ma asxaabul yamin ak asxaabul mas'ama ak assaabiquuna saabiquuna al muqarrabuuna jullit ñëpp mën nañ ne mooy asxaabul yamin rek ci la ñu ne waaye la lay génne foofu yóbbu la nag ci assaabiquuna saabiquuna al muqarrabuuna mooy al iznul xaas te loolu jaayante moo koy maye ndax kilifa yi ñu jaayanteel ci tarixa yépp rasulullahi moo leen jox ndigal ci ñu wommat nit ñi jëme leen ci suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ne ku lonk ci ñoom ci ndigal rasulullahi nga ko defee gis naa sax suñu mag bi ci moom wax ci majmuwa bi fu mu wax ne jëmmi tarixa ji moom doo ci dugg lu may ci ndigal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak loo ko bëgg-bëgg barkeb rasulullahi ak ci ndigalam rek ci nga ci mën a duggee dugg ci tarixa du ci génn da ngay bëgg nii rek ñëw bokk déedéet day fekk ñu tànnoon la bu yàgg boole la ci nga doog a mën a ñëw kon wala bokk wax ne ni al musaabiquuna saabiquuna leneen dana la ci boole mooy natt yu rëy yoo xam ne suñu borom dala koy teg nga muñ ko ndax jëf lu la ca dugal daa yóbbul moo tax natt yooyu yi nag bu la ko suñu borom tegee boo ko muñee muñ jëlee ci
ashaabul yamin yóbbu la ci al muqarrabuna yi ma wax nag waxi sufiyanke la ak waxi sufiyanke la ko xamut ko xam ne mbirum sufiyanke xamu ko kooku moom waxu nag moom ba tey bokk na ci li nga xam ne jaayante da koy def mooy dalay teg ci ala qadami cheikh yi maanaam sëriñ bi nga jaayanteel ci ab doxam ngay dox fi mu ne murid bi bu xasee jébbalu rek dootu dox ci sagom mi ngi mel ne dañu lësier yi maanaam xeeti weñ yu ndaw yi koy wër bu leen di xëcc xam nga ñooñu bu ñuy ñëw ànduñu ak seen sago vitesse sul kii bee leen di xëcc noonu la dox bi joxe murid bi faw boo xasee jébbalu faw mu yegg ca daraja yu kawe ndax sëñ bee koy xëcc ci doxub sëñ bi lay dox ndax ruuxam daal lonk ci ruuxu sëñ bi te sëñ moom ma ngi ci vitesse bu rëy di dox loolu nag sëñ boo ko mën def rek ci vitesse am ngay dox loolu mën nañ cee wétli ko li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Abdullah ibn Mas'ud moo wax ne daa am ku ma sa ñëw ci yonent bi ne ko kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawman wa lam yalhaq bihim waa joo xam ne bëgg na aw nit waaye mënta àgg ci ñoom maanaam mënta jëf la ñuy jëf yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahab ki nga bëgg moom ngay àndal waxtu ne boo ko yëgee boo ko yëgut te itam leen am na ki xas ba jébbalu itam faw mu àgg maanaam boo doxee ba faatu te sa dox matut dañ lay yéegal ca gaañu ca ña nga àndaloon wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al mawtu faqad waqaa ajruhu ala allahi wa kana allahu gafuran rahima moo tax jébbalu moom sëñ bi lu mat a def la bukkut ak yeneen yii ci itam maanaam ñu bari dañ ko jaawal jébbalu li ma ko waxee dalay dugal ci biir càllala gi dalay dugal ci biir kër gi dox ba nag xasida yi nag ak maqoso yooyu mooy dox bi nag nga wuti fa ngay dem am na ñoo xam ne ñu dugg rek toog moom nga xam ne moom demoo fenn bu la neexee lool am na ñoo xam ne du ñem ci loolu dañuy dugg nag dox wuti gaaña mu am nag yeneen mbir yoo xam ni ci ñi ànd ak sëriñ bi la ko suñu borom jagleel ci mbaaxam nga xam ne yee ñu waxoon yépp noo ko bokk ak ñoom amaat yeneen mbir nag ndax suñu mag bi ci moom benn day rasulullahi moo ko wooteloo dalika fadlullahi yutihi alladi yasauhu wa qaala li qul bii lu di yonente bi ko wooteloo itam moo ko garantil ay mbir yoo xam ni képp ko ànd ak moom dugg nga ca loole ànd ak moom nag ak murit ak nam war a mel yooyu wow weneen waxtaan la waaye ku sax ànd ak moom wér dugg nga ci xéewal gu réy ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa day sayxun xay sëriñ buy dund boo xam ni jugu fi mukk te du fi jug mukk nga xam ne ba mu fi nekkee ci kaw suuf li mu doon def di ko tëbb nit ñi noonu yi la koy defee bu fi nekk biñ gisutul jëmmam jee itam kafaaniyal baaqil mamaata sarmada nit yàlla yépp maase nañ ci ne boo àndeb sëriñ bu faatoo wutal keneen wa tawakkal ala al xay maanaam boo ko deful doo dem fenn Sëriñ Tuubaa nag dafa am ràññiku jëm nekk sayxun xay boo xam ne dafa nekk di dund maanaam waxtu ne mi ngi tëbb di def di doxal dara ump ko ci li xew donte nag mënu xëy rek nag tàmbalee jëflanteeg moom loolu it boo ko defee doo dem fenn ndax yow maanaam seetoo mën a tàmbalee jëflanteeg moom waaye da ngay jaar ci jaaruwaay yi ba keroog nga mën a jëflanteeg moom beneen mbir itam mooy jagle gi mu am mooy mboolem li nekkoon ci yeneen gaa yépp dañ ko dajaleel mooy li mu daa tuddee munal majaami mallakani maliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaami mooy lii xutta ma faaqa bihi ljeylaani alayhi ridwanu alladi aadaani ilay qutta ma bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil hasan tammamta lii bi ma bihi tijaani faaqa wa kunta lii bil marjaan mooy mboolem tariqa ya la ca nekkoon ci ay jagle dañ ko jagleel moom dañ ko jox dañ ko dajale ci benn tariqa mu yor ko mooy hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamaau tey boo nekkee suñu tariqa bi di jëfandikoo azkar yii nii ak wirdul maaxuus yooyu mboolem la nekk ci yeneen tariqa yépp da nga ko ci am yow jagle yépp da nga koy am amaale yeneen nag yoo xam ne moom nekkul tee loolu lu rëy rëy la loo xam ne ak jagle la ci biir ndax sëñ bi yonent bi da ko jiital ci kaw ci kanam ñëpp li wax ne bushirtu anna rasulallahi qaddamani mooy al muqaddamu al mutlaq mooy Cheikh Ahmadou Bamba gis nañ sax mu wax ne
aataaniya allahu baabahu maanaam buntub suñu borom bi suñu borom ma ko jox loolu ak jagle la ci moom goo xam ni tawfiqi suñu borom la joo xam ne sëñ bi yàllaa ko defal te noonu yi rek la amee itam waaw loolu mooy li wax naan qaddamanillahu ala alxuddaami moo tax bi mu jógee ci géej gi daane wax ne mooy safinatu noox la ko suñu borom def safinatu noox mooy gaalu mucc goo xam ni ku ànd ak moom mucc na mu ko waxoon ci alu bayt rasulullah noonu la ko yonte bi rafatale itam moo tax ànd ak moom tawfiix la ju rëy rëy ndax benn moog rasulullah dafa am lu ñu demee noo xam ni ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin ittisaal bilan fisaal loolu jenn jëmm lañ daanaka moom joom mas na Sidi Ahmadu Lis mu wax na ne ca Jolof mas naa wax ne jàppoon na ne leeru gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp leeru yonente bi xajul ci jenn jëmm ndax kenn ku ne da cay mos rek sa ruux day am lu mu ca naan waaye lépp leer ga nag xaj daje ci jenn jëmm ne jàppoon na loolu mënta nekk waaye nee na bi ma ci tegee sama bët laa xam ne loolu mën naa ne Sidi Ahmadu Lis wax ne loolu ku ne xam ne ne moom rek lay war a doon moom rek la ruuxam mën a naan boo leen leer bilan fi salit moo tax lépp lu waaye di am ci yàlla faw mu jaar ci moom wa bi turaqi xisbaka alxufaada wa bi turaqi alulama imdaadaat yi nga xam ne moom la ulama yi am ci ruuxam lay jaar wa raqa bi ma li qaada aqtaabi wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba loolu la ko gàttal mooy li wax ne min allahi bil maaxi xusistu bi imdaad mooy tëbb gi ak leer gi loolu mooy central courant bi nga xam ne mooy jox ñëpp courant loolu nag beneen bunta ngi ci mooy ci la ñuy xam ne ñëpp murid lañ man tarixa yëpp jàpp na ñëpp suñu mbokki taalibe lañ ñëpp ñoo murid lañ ndax sëriñ bi mooy ci rasulullahi di sotti ci ruuxam muy jox gaay yëpp moo tax nag nit yàlla yëpp ko xam itam baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya maanaam ki nga xam ne dem na ba am dara ci yàlla dana xam moom sëriñ bi noot nañ bismillah kon maa ngi doon wax ni jëmmi jaayante dafa bari ay mbir yu ci ne ak i secret am na ci yoo xam ni foo mën a jaayante rek ak tariqa bu mu mën di doon ñëpp ko bokk waaye sunu yoon wi nag am na ci yoo xam ni sunu borom da ko jagleel loolu nag ma nga tàmbalee ci sëriñ bi ñu àndal dafa am wàccuwaay wu ko sunu borom jox woo xam ni da caa wéet ak nu mu demee ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noo xam ni itam kenn ku mas a demee moom noonu xamuñu ko boo àndeek moom nag ci doxam ngay dox waxoon naa léegi ne ki dugg ci aw yoon ànd ko sëriñ ci doxub sëriñ boobee lay dox vitesse su sëriñ boobee ci lay dox sëñ mag bi ci moom loolu waxal na ko boppam wax na ne bi yaquulu kulla man taallaqa lahu qad atlaqa ne képp ku ànd ak man ci man la suñu borom di wommate jëme la ci boppam li mu wax ne ilayya qaada bi ridaihi almuraad wa bi man bi taallaqa almuraad wa bi yuri man bi taallaqa almuraad moo tax ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Mashari xasidaam googu da wax ne walaysa yubsiru timsun illa bi ayuni Bamba maanaam ci bëti sëriñ bi moom ci la ñuy gisee Sëriñ Tuubaa nag bëtam moom ko ci gis moom lu ci kaw suuf dara dara ump te moom lépp lay gis moo tax ànd ak moom di tawfeex ju rëy rëy yoo xam ni lim ci jot a wax rek daa doy tawfeex wax na ne képp ku ànd ak moom dana la jël teg ci loxol suñu borom tabaraka wa taala ak ci loxoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu mi ngi ci majmuwa bi muy lettre boo xam ni da caa wax ne anni jaaltu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala alkarim fi yadi llahi taala wa fi yadi rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi salatu wasalaam képp koo xam ne ànd gi mu ànd ak man yàlla kese moo tax nga xam ne jël naa ko teg ci loxol suñu borom tabaraka wa taala ak ci loxol rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye foofu
ci biir lettre ba da caa taxaw lool ci ki nga xam ne yàlla rek a tax mu ànd ak moom ak ki nga xam ne adduna tax mu ànd ak moom wa kullu man taallaqa bi li mujarradi qasdi wajhi llahi tabaraka wa taala ba'da ruju'i min ghaybati allati burika li fiha fala budda lahu min saadati daarayni maa kifayati hammayhima qat'an ne ki nga xam ne yàlla kese moo tax mu ànd ak man ak wut yàlla kese moo tax mu ànd ak man te bi muy ànd ak man fekk ma jóge ci sama tukki bee nee na kooku faw mu am saadatu daarayni texe ak adduna ak alaxira ak yàlla fegal ko mboolem njàqare yi adduna ak alaxira itam ak yitte yi adduna ak alaxira teg ci nag ne koo xam ni aju gi mu ànd aju gi mu aju ci man addunaa tax nee na kooku dama koy bàyyeeg suñu borom bu neexee suñu borom mu jox ko adduna bu ko neexee itam mu bàyyeeg mu dàq kon kii ànd ak sëriñ bi li matal lijjanti mooy fexe ba sag ànd ak moom wér te yàlla kese tax ngeen ànd bu la adduna ñor bu la bëgg yenn daraja itam wala dara itam lor ci kaw suuf ñor ci kaw suuf loolu ndax ànd ak sëriñ bi ànd gu wér ci la tawfeex ne wax na ne bis bu yàlla sàkk saa yu jant fenkee dana am mëdët mooy tëbbug leer goo xam ni dana bàyyi ko ci sekkareb wa allamnaahu min ladunna ilman di ko ñëwal moom sëriñ bi waaye nag bis bu yàlla sàkk itam bu jant fenkee dana am tëbbug leer goo xam ne dana bàyyi ko ci sekkare wa allamaka ma lam takun taalam di ñëw ci képp koo xam ne aju na ci moom ak mboolem ñi mu digge yépp rek nga xam ne wax na ne ñi aju ci moom yàlla na leen sàmm ci adduna ak ci alaxira li ya'lam jami'u almutaalliqina bi anna allaha tabaraka wa taala yaxfaduhum li wajhihi alkarim mimma ya'ummu gayrahum mimma yasu'u wa yadurru fi dunya wal axira yaxmi iyaali almustafa fi abadi an issaqa ak li mu wax ne ki ànd ak moom lu kawe njortam lay gis ëllëg lay dajal ëllëg xam nga ñun ñëpp kenn ku ne ci ñun suñu njort rëy na koo laajoon ci ñun la nga yaakaar ëllëg da lay wax ne mooy dugg àjjana sëñ bi nag wax ne la ñuy dajal lu kawe la suñu njort lu ñu foogut la faaza muridun laaza bi ma yafuuq ma dannahu billahi lu kawe li ngay jot ca suñu borom loolu la ci ànd ak moom daje xam loolu moom sëñ bi ko wax rek moo ko xam ak li mu wax ne ci ànd ak moom faw suñu borom di jëflanteeg moom teraanga akrama rabbi kulla man bi yataallaqa ak tiibu nafsi bi mu wax taabat nufuusu man taallaqu biya ak alfawzu mooy faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya ak njéggalug suñu borom itam faw mu dajeeg moom kama gafarta li dawi taalluqi biya li wajhika faqat yaa mutliqi yaa man afa an walidi wa ummati wa man yuhibbuni ak mucc ci seytaane itam ki ànd ak moom itam mucc na ci seytaane waaye ki jël wérdul maaxuus moom kooku seytaane da koy daw loolu la ci wax najjayta man bi yataallaqu maan min ash-shayatini ak texeg adduna ak alaxira ak mucc ci mbooleem jafe-jafey ak naqar ak xajam-xajam bi adduna li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja ak mucc ci itam sawaram ëllëg maanaam ñi ànd ak moom rawatina nag ñu am cofeel gu ñuy dund ci sëriñ bi nee na ñooñu moom ca ña seen xar kanam di leer ëllëg nga xam ne mooy ñay njëkk a texe ñooñu ca la ñuy bokk wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu ak najjaahum albaqi min anniraan ak kullama yushtaha maanaam ñoom ëllëg yowmal xiyaama mu ñu fa demee kenn ku ne la nga bëgg rek loolu lañ lay jox ci ñi ànd ak sëriñ bi loolu nag ak yeneen yu bare bari yoo xam ne yàgg nañ ko waxtaane murid yi yàgg nañ ko xam murid yooyu lañ gën a xam sax nag yooyu sëñ bi diggee moom lañ gën a xam waaye ku ne xam ne sëñ bi daa dige waaye digle itam kullu muridin bi yaluudu yasaadu moo ko wax ni ma ko waxee léegi waaye kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawata nit moo ko wax li xayri dikrin xadru sim kon digle na ñaanal na leen itam waaye dig na leen itam yoo xam ne itam moom daa wér ne moom faw ñu dajeek moom yooyu mooy yii ma doon wax nii moo tax ànd ak sëriñ bi tawféex ju kawe la ndax jëmmi ki ànd ak sëriñ bi sax ak jaamu yàllam mooy gën a kawe jaamu yàlla keneen loolu sëriñ bi ibadaatuna faqat ibadaati xayrina ku ne xam ne ne jaamu yàlla yi day wute julli yonente bi moo wax ne boo jullee sa kër ak nga jullee ci mbooloo mi bokkuñu boo jullee ci mbooloo mi dañ la fay 20 fukk ak juróom
maanaam bu ñu la doon fay benn dañ la fay ci julli ci mbooloo bi ñaar fukk ak juróom waaye nee na boo jullee ca digg àll ba yow kese jullil fa suñu borom dañ la ci fay juróom fukk loolu mooy xadisu Abu Dawud bi wax ne as-salaatu fi jamaatin taadilu 25 salaatan fa ida sallaha fi falatin fa atamma rukuaha wa sujudaha balagat 50 salaatan boo jullee ci mbooloo mi mel nga ne ko julli ñaar fukki julleeg juróom waaye boo demoon ci àll ba yow kese nga xam ne kenn gisu la foofu da ngay mucc ci ngistal moo tax nee na foofu boo fa jullee am nga juróom fukki julli kon julli ak jaamu yàlla dañuy ëppalante sëñ bi nag defal na ko jaamu yàlla moom ak jaamu yàllaam ak jaamu yàlla ñi aju ci moom ndax ñi aju ci moom ñoom amuñu dox ñoom amuñu sëñ bi mooy dox ñu nekk ci biiram di dox moo tax ibadatuna faqat ibadati gayrina bi ixdaami man xaala siyadata wal xusna Cheikh Abdou Khoudoss mu baax ma nag daana wax ne kon li mat a def mooy taalluq ndax yim digge yépp ki aju ci moom la ko digal taalluq nag daana ko misaal ci boo demee ca gaar gee saxaar ga fa ne wagon yi aju ci moom buñ ci jàppaleeg saxaar gi rek bu saxaar gi déqi yóbbaale ko waaye buñ ci dindi la ko jàppaleeg moom saxaar gi buy dem fa la koy bàyyi mag ñi àndoon ak sëñ bi ba Louga gis nga tubaab bi noonu lañ leen def dañ leen dugal ci wenn wagon ca ginnaaw yóbbu sëñ bi ci kanam ñu toog di xaar ndagate saxaar gi moom deqi na ba nar a àgg Ndar nga xam ne dañoo teqi wagon bi nga xam ne ci lañ nekkoon moo tax aju noonu la li mat a def mooy fexe ba wéral sak aju ci sëriñ bi sëñ Tuubaa nag boo xasee aju ak moom am nga tawfeex yi adduna ak alaxira sëñ Modou Racine Ndiaye danaa wax ne sëñ ma banji nee na wax na ne sëñ bi mas naa wax ne yow ma alastu bi rabbikum sunu borom bëgg gi mu bëgg rasulullahi moo tax mu déy ko ci suuf ne ko yow bu ma waxee rek njëkk la tontu ndax ki njëkk a tontu moom lay tànn moom lay jiital neen rasulullahi itam bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa moo tax mu déy ko ci suuf ne ko yow bu ma tontu rek gaawal nga tontu nee na moo tax bi rasulullahi waxee yonente yi tontu sëriñ bi njëkk a tontu nee na ñu wax rasulullahi ne ginnaaw yaay njëkk a tontu ne kon yow tànnal sa njaboot rasul lay tànn ba noppi yonente yi jëles kenn ku ne tànn sa njaboot sëñ Tuubaa nee na ñu ne ko wi tànnal nee na ma ñuy ñëpp jàpp ne damay dem ci ñañ tànnagul ma tànn leen nee na ma dugg ci biir li rasulullahi tànn ma tànnaat ci nee na bu ko masa wax day wax ne moo waral seen melo yi kat mu nit ak mbaax la ak sell la itam maanaam woyof gi ñu am rek ci jekk ci sippi seen dara ji nga xam duñu yëg dara ci seen bopp di sëñ bay jaxat daa wax fee jant bay fenke ak fee mooy xaloo sowe ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale ak sellal gi ci ne ak alal ni nga xam ne noonu lañ ko mën a maanaam nan bëgg sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo fees seen xol ba nga xam ne alal moom day génn ci seen xol ci ñu bari ci murid yi wax dëgg yàlla li ñuy joxe ak li ñuy def ci lu baax nga xool koor gi ak yi nag yëngatu yooyu loolu sëñ bi ak mbaax la goo xam ne bu kawe la lu rëy la lu dis la itam maanaam loo xam ne nun ñi ciy dund ci biir fii ne mën nañ ko bañ a yëg ñu bari ci noonu sax dañuy sikk ak wax naan mbir yi doxalu ndax xëy na dañuy bëgg mu gën a jeg waaye liñ jot a am ni tawfeex la ju rëy rëy joo xam ni yàlla na ko yàlla saxal te gën ko sàmm te gën noo booleeg sëriñ bi waaw sëñ Tuubaa daal bu nu dara taqaleeg moom rek daraja sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Cheikh Amadou Mbacke Daarul Muxti sant nañu baax